ci noonu nag ñoom ñu wéy di nekk nekkinu rafet comme nañ ko baaxoo defee di dimbalante di jàppalante seen biir di dund gu neex dund gu teey ñoom ak seen doom noonu ñu daal di dund diir bu yàgg ba amaat beneen doom waaye seen waa ji nga xam ne moom moo ci kër gi di seenub surga moom ma ngay wéy di nekk ci kër ga di nekk ak ñoom nekkinu rafet ñoom itam ñu ngay wéy di am ci moom confiance ak kóolute ba tax na léeg-léeg sax moom Youssou wala soxnaam di waxtaan ak moom bu événement jotee ñu yëkkati xaalis jox ko mu tàggoo dem seen dëkk bu ñëwaatee nekkaat ak ñoom bu amee problème wax leen ko ñu koy jàppale léeg-léeg itam moom Youssou wala soxnaam ñëw ci néeg waa ji di leen seetal ndax miineel ak cofeel gi nga xam ne commencé na dox seen diggante. waaye benn bis moom waa jooju nga xam ne seytaane ci boppam moo ko dugg moo ko laxasu daal di ko yónni ci kër gi moom waa jooju bi mu ñëwee mu daal di wax ki nga xam ne mooy jabar Youssou ne ko yow de am na lu ma gis ci yow soxna si ne ko mu ne ko waaw noonu soxna si ne ko baax na maa ngi ñëw sa néeg noonu mu ñëw ci néeg waa ji noonu soxna si daal di ñëw ci néeg waa ji ne ko waaw mbaa jàmm la sama càmmiñ mu ne ko yéen de da ngeen di samay mbokk di samay xarit di sama lépp teraanga ju ma am ci àdduna ginnaaw yàlla yéen la ndax yéen a ma jàppale kon lu ma gis ci yéen loo xam ne itam gënul dama leen koy wax. soxna si ne ko gaawee ma mbaa jàmm la mu ne ko damaa gis ne sa borom kër dafa nekk ci tànk wut beneen soxna waaw gis naa daal ne am na benn xale bu jigéen bu muy bëggantel te itam pere na pour takk ko te sax bu doon loolu kese rek du am benn jafe-jafe ndax sa borom kër góor la sañ naa takk ñaar ba ñett waaye nag jafe-jafe bi mooy xale bu jigéen bi muy bëgg dafa wow bët lool bu ñëwee fii dina fexe ba génne la kër gi jëlee la fi daal di fiy toog nag occupé sa borom kër ak alal ji su boobaa nag yow nga perte daal di torox bi mu waxee loolu soxna si daal di tiit ne ko man day jaaxle naa waaw léegi nag loolu ana lan moo ciy pexe noonu waa ji daal di koy wax ne ko benn pexe de laa ci am mooy am naa ñaan goo xam ne su ma la ko defalee sa borom kër ci boppam dana génne xelam ci ndaw si te itam li des ci dundam dootul xool beneen jigéen bu dul yow rek lay bëgg ba faw te loolu itam man mooy li may gënal ndax yow moom bëgguma ngay génn ci kër gi keneen di fi ñëw ndax sama teraanga ginnaaw yàlla ci sa loxo la nekk ndax soo nangul woon sa borom kër du ma yor ci kër gi ay at ma ne fi ba am fi teraanga ji ma fi am. bi mu waxee loolu nag ndaw si daal di koy gëm lool ne ko man kay léegi aw ma toogaay li ma bëgg kay ñu daal di jublu ci loolu nu mu gën a gaawee noonu waa ji daal di koy wax ne ko am na ñaan gu baax goo xam ne dinaa la ko defaral ñaan googu itam weexal bi fukki junne rek la. ndaw si ne ko loolu kay duñu boole xaalis moom duñu boole mu ni ko waaye nag li ma ci jaaxal mooy faw nga indi sa karawu sikkin moom borom kër te karawu sikkin boobu ni nga koy daggee mooy da ngay bàyyi ba muy nelaw waa ji daal di génne ab paaka jox ko ne ko paaka bi paaka bu mag la da nga koy jël soo bàyyee ba sa borom kër bi nelaw nga daal di jël paaka bi daal di dagg ci karawu sikkinam andil ma ko te itam bu ko def lu dul day nelaw nag ndax soo koy dagg warul laa gis te bu la gisee rek affaire bi day yàqu te itam paaka bii lañ koy daggee daal di ko jox paaka bu mag ne ko paaka bii ngay bàyyi ba muy nelaw nga daal di xëcc ci sikkinam daal di dagg ci karaw sikkin bi mu ne ko balaa ngaa dagg ci karaw sikkinam nag na nga ko tiimale paaka bi nga ñaan ab ñaan daal di koy wax ñaan gi ba mën ko mu ne ko nag soo ñaanee ñaan gi ba noppi nag nga daal di xëcc ci karaw sikkin bi daal di ciy dagg su ko defee nga andil ma ko ci guddi gi ma defal la ci saafara si soo ci defee saafara si nag dama la koy jox nga sangoo ko ñetti fan. noonu soxna si daal di gëm li mu wax daal di ànd ak moom ci loolu ci lu amul benn déng-déng ne ko li nga wax kay ni nga ko waxee noonu laa koy defee comme man ak moom ñoo bokk bâtiment damay bàyyi bu guddi ba muy nelaw xam na heure yi nga xam ne day nelaw ba xàndoor su ko defee ma jógee sama néeg dem néegam daal di jël paaka bi ne ko li nga ma wax ni nga ma ko waxee noonu laa koy defee man ngir téye sama borom kër bii mu nekk ak man du xool keneen jaral na ma loo ma laaj lu lool sax dinaa ko andi noonu nag mu ndaw si ñu daal di déggoo ndaw si daal di dem moom waa ji nga xam ne nee na ab sëriñ la nekk ci seen kër gi ñu wóolu ko mu nekk ak ñoom ay at bi mu waxee ak jabaru Youssou bi loolu ba pare daal di génn dem bi mu demee nag daal di dem ci bërëb bi nga xam ne fa la Youssou di liggéeyee bi mu demee daal di nuyoo ngir gisante ak Youssou bi mu demee secrétaire Youssou bi daal di wax Youssou ne ko diw moo lay seet Youssou ne ko kooku
sama frère la bàyyi ko mu ñëw. waa ji daal di ñëw nuyoo bi mu ñëwee jàmm sant Youssou ne ko man de maa ngi jéggalu sa place de xanaa bii mooy ñaari yoon ma fii ñëw. Youssou ne ko waaw loolu baax na léeg-léeg nga jaar fi seet si ma ñu waxtaan loolu moom lu ci baax la. mu ne ko ana waa kër ga ak soxna si mu ne ko ñoom ñëpp ña nga fa ñoo ngi ci jàmm bu baax. Youssou ko waaw lu doonoon say tànk tey. waa ji ne ko man day mbir mu yéeme moo ma yëkkati démb guddi gi daal nelawuma ndax am déception. Youssou ne ko mbaa jàmm la mu ne ko sa soxna si. Youssou nag commencé changer caractère ndax boobu xelam commencé naa ñaaw ci beneen mbir. mu ne ko sa soxna si daal dama koo gis ci biir li saxaar ñu wan ma ci moom mbir yu yéeme. sa soxna si fi mu toll nii pexe lay waaj ngir rey la benn ci ñaar yi daf lay rendi wala mu posone la su lay posone nag wala mu rendi la lim ci bëgg lenn rek la mooy dafa bëgg nga faatu bañ suul la bu la tënjee ba pare nag am na beneen góor goo xam ne xelam ci moom la nekk kooku la bëgg waxtaan ak ay parents ñu may ko mu ñëw wuutu la yor kër gi yor njaboot gi te loolu du ma ko seetaan mukk ak teraanga ji ma defal te sa soxna si su ma ko waxee wala ma yedd ko du deltu ginnaaw ndax moom bëgg na waa ji ba amatul sago ci moom. bi mu waxee loolu nag Youssou daal di ñàkk tooy xëpp ànd ak tiit xelam commencé ñaaw bii xel naan dëgg la wax bii xel naan waxul dëgg waaye mu jàpp ne waa ji waru am intérêt ci li muy wax noonu Youssou ne ko waaye li ngay wax ni léegi ban preuve nga ci mën a am ndax li ngay wax du wax ju ndaw wax ju rëy la. bi mu ko waxee waa ji ne ko yàlla xam na ne bëgguma la ko woon a wax waaye dama amul pexe ndax su ma ko nëbbee rek dinaa tooñ te dinaa yàq te jàpp naa li tax ma ñëw sa kër gii du hasard yàlla moo ma boole yow. bi mu waxee loolu Youssou ne ko léegi doo ma wax benn firnde boo xam ne mooy tax rek ma xam ne li ngay wax dëgg la. noonu waa ji ne ko bu guddi jotee benn ci ñaar yi dana am sa soxna dana la beral lekk boobaa poson lay doon bu ko lekk wala bu la beralul lekk guddi gi booy nelaw dina ñëw sa néeg yor paaka bu mag daal lay rendi. mu ne ko ndax nii laa ko gisee ci biir saxaar bi. bi nga ko waxee Youssou ne ko yaa ko wax waa ji ne ko waaw maa ko wax mu ne ko waa baax na noonu waa ji am jaaxle loolu journée boobu mënut a liggéey mu daal di arrêté liggéeyam daal di ñibbi këram. bi ñu ñëwee nag moo ko soxna si ñu nekk ñoom ñaar soxna si ci boppam xelam moo ngi ci bu guddi jotee mu def waa ji li nga xam ne moom la ko sëriñ bi sant ngir mbëggeelam ci moom ngir bañ xelam nekk ci beneen jigéen. waaye waa ji itam moo ngi xool soxnaam ba tut sama soxna léegi am na beneen tànk bu mu génnee beneen xar kanam bu mu génnee ngir wor ma foofu nag ñu maslaa ñoom ñaar ku ne di nëbb sa morom. bi reer jotee soxna si daal di taaj reer bi comme ni nga ko baaxoo defee ñoom ñaar ñu daal di bokk reer. waaye Youssou gis na ne soxna si beru ko da ko tegal lekk bi moom ak ay doomam ñu bokk lekk. noonu Youssou daal di toog ak soxnaam daal di reer ba suur noonu ñu jug ku ne dem tëri. soxna si dem yóbbu ay doomam ci néegam dem tëddi Youssou dem néegam tëddi bi ñu tëddee ba guddi gi xaaj nag soxna si daal di jël paaka bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi joxoon bi mu jëlee paaka bi daal di yoot ñëw ci néeg Youssou waaye guddi googu yëpp Youssou nelawul ndax di bàyyi xel li ko sëriñ bi wax. bi Youssou demee ba commencé far bët rek jëkk te gis bunt bi yëngatu noonu mu daal di xool bi mu xoolee gis soxnaam di yoot mu daal di catal bët yi mel ni koy nelaw di ko xool di ko bàyyi xel di ko catal bëtam. soxna si daal di yoot ba ñëw ci Youssou bi mu ñëwee daal di koy tiim yor paaka bi bi mu ñaanee li mu ñaan ba pare daal di jël paaka bi rek teg ko ci sikkin bi mel ni luy wàcc ci baat bi pour dagg karaw sikkin bi day Youssou daal di téye loxo soxna si. bi mu ko téyee nag soxna si daal di tiit laataa soxna si wax rek Youssou daal di koy bëmax ci lal bi mu daanu Youssou nag commencé am déception foofu nag Youssou daal di mer lool mer ak yaakaar ju tas ak naqar ak fiiraange dal na ko noonu mu daal di jël paaka bi rek daal di jam ndaw si bi mu ko jamee daal di koy rende ndaw si commencé di wéqu ba sedd bi mu seddee Youssou daal di jël paaka bi teg ko ci kaw soxna si daal di jël darab bi nga xam ne moom la laloon te mu takk ripp ak deret mu lëmas ko daal di jël néewu ndaw si teg ko ci suuf noonu nag Youssou nag daal di jaaxle ndax am na lu ko naqari waaye tiit na ci rey gi nga xam ne rey na ko jabaram commencé di xalaat nag jël ay loxoom nag daal di ko yenn ci kaw boppam di jaabante ci guddi googu Youssou nelawut waaye Youssou bu mu toggee benn waxtu ci néeg bi amul pexe mu daal di génn néeg bi dem ci sëriñ bi daal di koy fëgg mooy waayam ji bi mu ko fëggee waa ji daal di génn ne ko mbaa jàmm la mu ne ko li nga ma waxoon lépp gis naa ko sama soxna fii la ñëw yor paaka daal maa rendi mu ne ko léegi nag noo def mu ne ko dama koo rey mu ne ko rey mu ne ko waaw mu ne ko loolu rëy na di mu ne ko noonu rek laa mën a def ndax moom balaa maa rey ma rey ko te kii ma gis moom bett na ma ndax mosumaa xam ne woorkat la foofa tamit nag sëriñ bi daal di génn ànd ak Youssou
bi ñu àndee ba ñëw ci néew bi ci néeg bi nga xam ne fa la néew bi nekk bi ñëwee ci néeg bi Youssou daal dina ko léegi nag yow rek laa yaakaar fi mu toll nii yow rek yaa ma mën a wax naka la ñuy def ba mbir mi du feeñ ndax kii borom mi mbokk la te ci dëkk bi la dëkk fi mu toll nii nag bu ko ay mbokkam yëgee rek damay am problème mën nañ ma ci tëj kaso wala ñu rey ma léegi nag lenn rek laa bëgg ngir samay wayjur bañ koo yëg ndax ñooñu ci kër gi ngir samay wayjur bañ koo yëg moom itam ay wayjuram bañ koo yëg nañu wut pexe sëriñ bi daal dina ko pexe kay yomb na comme guddi na te ñëpp tëdd nañ nañu yenn néew bi ñu dem ba ci sa ginnaaw kër ca garab gu mag googu daal di ko fay suul buñ ko suulee nag boo xëyee nga déclaré na sa soxna si dañ koo naawtal maanaam dañ koo naawtal kenn gisu ko daa jékki-jékki rek dem su boobaa mbokk yi mën nañu xalaat ne wujju yaayam yi ñoo ko naawtal wala lenn ci ay nit ñoo ko iñaanee daal di koy liggéey mu dem kenn gisu ko su boobaa loolu mën nga ko teg seen loxo te bu boobaa itam mën nga nekk di ko wër sonn ci ba nit nga xam ne yow doonoo ci dara su boobaa day dem ab diir rek ñu fàtte ko day dem ab diir rek ñu fàtte ko boobaa nga takk keneen andi ndax moom dafa laa bëggoon a war bëgg wut keneen mu ñëw remplacer la yow it jëlee nga ko fi ba noppi andi keneen loolu mooy ful la bi sëriñ bi waxee loolu nag Youssou daal di na ko waaw kay li nga wax dëgg la dinaa def li nga wax kon incha allah noonu ñoom ñaar ñu daal di ànd bi ñu àndee dem ba ca ron garab ga nga xam ne ay xaaju guddi ñëpp nelaw nañ ñu daal di gas ba mu xóot suul ndaw si daal di koy maasale bi ñu xëyee li sëriñ bi waxoon Youssou daal di appliqué loolu daal di fësal ci mbokk yi ne soxna si daa jékki-jékki rek dem kenn gisu ko ñu wër ko nag diir weer boo xam ne ay doomam ak ay goroom ñëpp dañoo jaaxle yaay Youssou ak papa Youssou dëkkee jooy ak jaaxle ndax soxna si daa nekkoon seen xarit loolu bëgg leen di leen toppatoor waaye bi soxna si faatoog léegi gisatuñu kenn ko leen toppatoor ndax ñoom ay mag lañ te it soxna si seen goro bu baax la woon ndax ñoom ay mag lañ te ndaw si seen goro bu baax la woon bu leen daan toppatoor ñu bëri nag commencé am xel mu ñaaw ñii xalaat ne dafa dee ñii xalaat ne dafa réer ku leen ak xalaat bi nga am waaye ànd ak loolu yëpp nag li xew moom kenn xamu ko ku dul Youssou ak waa ji nga xam ne mooy woote woon ne ab sëriñ la ba noppi te pexey seytaane moo koy yëkkati ak yàlla mi nga xam ne fu ñaaree rek mu ñetteel leen diir boobu nag bi mu demee ba mat weer mbokki ndaw si jaaxle lool mbokki Youssou itam jaaxle ñëpp jaaxle waaye waa ji nga xam ne nee na moom ab sëriñ la daal di dem ci mbokki ñi nga xam ne ñooy ndaw si maanaam goro Youssou yi bi mu demee ci ñoom ay frère am ak ay sœur am mu waxtaan ak ñoom bi mu ñëwee waxtaan ak ñoom daal di jooy yu métti ne leen man de damaa bëggoon waxtaan ak yéen waxtaan bi nag ku bokkul ci seen famille bi rek bu mu ñu rax noonu ñoom ñu daal di koy dugal ci néeg tëjoog moom comme ci kër ga la dëkkoon ndax ñoom bëgg nañoo xam li xew lan la mu ne leen damaa muñ ba mënatumaa muñ ndax man sëriñ buy seet laa di li saxaar te ndaw si nga xam ne mooy seen mbokk sama xarit la woon teraanga ju ne defal na ma ko ci kër ga guddi ga ma fa ñëwee Youssou daf maa naroon a génne waaye moom ma fat ba mujj Youssou ànd ceeg moom mën naa ne tey lu ma mel rek ginnaaw yàlla moom la waaye ndaw si dafa am xel yu ñaaw yu ma am ci mbiram mii ne loxoy Youssou moo ngi ci bi mu ko waxee famille boobu commencé jaaxle ñi seen xel nekkoon ci loolu daal di intéressé wu ci moom ne waaw bett ñu de ñun xamoon nañ ne loxoom dana ci nekk ndax waa ji ca dëkk àll ba la jógee ñëw ñu fat ko te léegi àdduna bi bul wóolu kenn nit ñi ne commencé am ñaaw xalaat sëriñ boobu ne leen gis nga Youssou guddi gi soxnaam boobu réeree guddi googu ay xaaju guddi gis naa ko mu génn kër gi am lu mu yor xaw moon lan la nag waaye man topp naa ko ba gis ko mu taxaw ci ron garab gi sama xel li muy ñaaw mooy est-ce que rayu ndaw si dem suul ko ci ron garab gi bi ma gisee loolu nag aw ma lu ma leer fan yii yëpp ma doon def listixaar weer laa doon def waaye listixaar bi mu paree daf maa firndeel ne Youssou dafa rey jabar ji suul ko ci ron garab gi ci ginnaaw këram te dara taxul mu def ko lu dul dafa am beneen xale bu jigéen bi muy bëgganteel ci fa muy liggéeyee dafa bëgg bu reyee jabar ji bañ fàtte ko mu daal di takk xale bu jigéen boobu andi ko ci kër gi bi mu waxee rek mbokk yi daal di yanu seen loxo nag daal di tiit ne Youssou mooy baadoo la nangam ku ne di wax ñii di jooy ñii mer waaye am kenn koo xam ne ku am xel la mu ne léegi li ciy wax buñ ko gëm lu dul dañ ci am preuve te preuve bi yomb na mooy fa mu wax ne fa lañ ko suul nañ dem ñu xool ko sëriñ bi ne leen déedéet Youssou dafa bëri pexe te commencé naa am alal bu ngeen demee sulli ko dina comprendre yëf yi ni mu demee dina xam ne weeru na te bu boobaa buñ ko tëjee mën naa def ay pexe fay ay avocat ba génnaat lenn rek laa gis comme solution mooy nañ bàyyi ba guddi heure bi mu ko defee woon
ñu doxee ko ginnaaw ñëw sulli ko bu ñu ko sullee nag ba gis ne ndaw si carrément daf koo rey ni mu ko gisee ci listixaar bi noonu la amee su boobaa yéen ci seen wàllu bopp yéenee dugg ci kër gi fekk Yuusuf fi mu tëdd ngeen rey ko daal di koy suul su boobaa di ngeen mën a fayu seen deret bi mu waxee loolu ñoom ñëpp ñu ànd ci loolu ne waaw dëgg la ndax jafkatu ñaawteef yu mel nii dañ leen di tëj at rek ñu bàyyiwaat leen ñuy génnaat ndax xaalis bi ñu yor te defkatu ñaawteef yu mel nii kenn wu leen bàyyi ñu dund société bi kon nañ dem xooli loolu buñ ko xoolee ba xam ne loolu dëgg la ni mu def suñu doom nañ ko def nañ ko rey famille bi yëpp ànd ci loolu bi guddi jotee ñu ànd ak sëriñ boobu mu jiital leen yëbbu leen ba ci ron garab gi ñu gas ba sulli néew bi ñu sullee néew bi nag ñoom ñëpp am déception commencé jooy ñiy jaaxle foofu nag juróom ci waxambaane yi nga xam ne ñooy mbokki ndaw si daal di dugg ci biir dajji néeg Yuusuf bi daal di koy fekk ci néegam daal di koy rendi bu ñu ko rendee moom itam ñu daal di koy lëmas ci darab bi andi ko ba ci ron garab gi nga xam ne fa lañ suuroon ndaw si ñu daal di ko fay suul moom ak ndaw si maasale leen foofu nag mbokk yi jaaxle foofu nag coow lu bari am ñii naan liñ def waruñ ko woon def ndax buñ ko yëgee ñun ñëpp dañuy jàppale ñii naan lii ñi naan laa coow li bari foofu rek waa ji nga xam ne moo nekkoon sëriñ bi te problème bi yëpp moo ko sookee daal di jékki-jékki rek xaqataay bi mu xaqataay ba ñëpp xool ko daal di jaaxle muy leen man lii rek laa bëggoon daal ne Yuusu deful dara man naa fexe ba yàq xelam jaxase ko jabaram ba jabar ji rey ko fi mu waxee ñëpp xool ko bi mu waxee ba pare rek daal di expliquer histoire bi ni mu demee laataa mbokki ndaw si ñëw ne dañ koy attaqué pour rey ko waa ji daal di seey gisatuñu ko foofu ñëpp daal di jaax ne ñii xam ñii daanu crise ñu ne auzu billaahi mina seytaani rajiim ku leen tudd seytaane ñoo xam ne lii seytaane la woon. yéen samay mbokk pourtant xew-xew bi yàlla waxoon nañu ko bu yàgg ci alxuraan ndax nee nañu woon seytaane seenoon noonu la na ngeen ko jàppee seen noon ba faaw. loolu nag moo waral ñu war a bàyyi xel sunu biir lu la nit mën a wax te muy waxi seytaane wala nit jëfe ko te muy jëfi seytaane na nga ci tey bu baax a baax def ci attention ndax yàlla sunu borom wax na ci alxuraan ne bu ñu leen indilee ab xibaar boo xam ne ci kàccoor la jógee na ngeen ko leer la ba mu leer balaa ngeen a jël benn décision ndax yàlla nee na bu leen jëf wala ngeen def lenn loo xam ne amu leen ci xam-xam wala amu leen ci lu leen leer mu ne ndax naka bët ak xol ak nopp bu ëllëg yowmal xiyaamee bu ci nekk ci cër yooyu daañu ko laaj. kon xew-xew bii dal Yuusuf mën naa ne bu ñu jëfandikoo woon wax yàlla ji mën naa bañ a dal ci seen kaw ndax bépp teraanga boo xam ne doxoon na digganteem ak fay boobu tey lépp yàquwaat na dara waral ko lu dul seytaane kon seytaane ab noonu doomu aadama la. lii ñuy wax benn nopp nag defe naa war naa xewe ci jamono maanaam ku ñëw wax la dara ci nit balaa nga ko gëm war nga cee am la leer ndax léegi ak jumtukaay xarale yi dañuy jël jëmm doomu aadama melal ko melokaan boo xam ne sax amaana du moom waaye dañ koy caricature montage ko ba mu niru moom bu ko defee ñu tasaare